daf ne woon Kaolack mooy base politique am mu dem Kaolack mënu faa gagné bureau mu ne Grand Yoff la mënut a gagné bureau Grand Yoff léegi nee na Mermoz la kooku amul base politique elle n'a pas de base politique elle n'est pas une femme politique mën na nekk nag di wax am na wërsëg ak yooyu noonu mais politiquement moom son poids ne pèse pas plus lourd qu'une plume. ok amul base politique. waaye jël na fi gis nañ fi mu fan yi sax gis naa keneen koo xam ne nii Diomaye président coalition Diomaye la bokkoon génn fa instant yi dem na dugg ci moom donc ñi gis na ni mi ngi jël ay recruter ñu baree bari kon moom même bu amul base politique mi ngi recruter ñoo xam ne nii vraiment ay parti politique lañ yor donc yàppoo ne loolu dina leen affaiblir trop yéen ñi ci Pastef. Mohamed sa diggante ak yàlla ñi bokk ci coalition Diomaye boobu yow maanaam man de jour bi ma leen gisee ñu bind seen tur yi mouvement yi laay doo gis mouvement yooyu ay mouvement fagaru di mel ni kuy faj paludisme gis naa sax mouvement boo xam ne fagaru la tudd comme slogan contre le paludisme ay mouvement yoo xam ne ku nekk bi nga ñëwee sa bopp nga indaale amaana say doom sax Ousmane Sonko lañu ànd la sa jabar loolu jàpp naa ne ñun tiitaluñu te ñun Mohamed ñun politiqué wu ñu ku ëpp sa morom mouvement wala ku ëpp sa morom nit Pastef compte sur en fait ay kàddoom Pastef compte sur un discours politique discours bi nga xam ne boo ñëwee au pouvoir da nga koy jëmmal Ousmane Sonko wax na ko démb nee na man nguur du ma soppi du ma ñëw dig askan wi leneen nii laay def ba pare ñëw nekk ci leneen ñun li nga xam ne man dama jàpp ne Bassirou Diomaye Faye politiquement moom dafa gaañ boppam ci politique parce que bu fekkoon ne bi mu ñëwee dafa nekkoon ci projet politique bu Pastef on sera tous d'accord ñun ñëpp mu am deuxième mandat pourquoi pas mu bañ a am deuxième mandat su fekkoon bi mu ñëwee dafa doxal projet Pastef xeex corruption xeex transhumance nekk ci li nga xam ne moom la diglante ak sénégalais yi bañ a nekk dans la politique politicienne kon bu laajee deuxième mandat Ousmane Sonko dina am kersa sax ne ko Bassirou Diomaye Faye doo dem mais bi mu ñëwee lan ko fa tege woon matewu ko daa ñëw nekk ci leneen on s'est trompé de chauffeur. kon jàpp nga ne tey kii di Diomaye nekku dara ci li nga xam ne nii yéen tegoon ngeen ko bi ngeen ko tegee fii ba lay nekku ci dara seen diggante ak yàlla. Mohamed ba ci dialogue politique bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye da koy woote man mii jamono bi mu koy woote boobu maa ngi Sénégal bi ma demee marché doon doxantu noonu doon laaj nit lu ngeen xalaat ci dialogue bi mais ay marchand ambulant man avant ma leen laaj dañ ma ne soxna si vraiment Diomaye lu muy doyee dialogue. mais waxtaan. Mohamed gis nga dialogue boobu Bassirou Diomaye Faye def amul dara lu ko ci tënkoon journée du dialogue national Macky Sall moo ko institué woon amul lu tënkoon Bassirou Diomaye Faye pour muy woote dialogue lan la ñuy dialogué moom dafa taxaw mu ne Sénégal am nañu 300 partis politiques te li nga xam ne moo ci matal ay conditions pour exister 14 partis politiques la loolu Bassirou Diomaye Faye moo ko waxoon maanaam ba mu wootee dialogue bi daf ne woon pour assainir la woon xam nga loolu la wax ne mooy prétexte bi mu wootee pour dialogue bi mais assainissement bi sax nekkatu ci ñun ci projet Pastef dañu ne woon parti politique bu ñëwati te loolu Pastef moo ko wax campagne ko da nga war li nga xam ne moom ngay campagne ñu xam fan lay jugee cotisation yeeg lépp ñu xam fan lay jugee pour mën a aar suñu réew ci financement yi jóge à l'extérieur di ñëw di dugal seen ndox suñu politique réew loolu Pastef daf ko campagne mais Bassirou Diomaye Faye nekkul ci loolu Mohamed kan moo xam fan la Bassirou Diomaye Faye jëlee xaalis bu mu ubbee siège kan moo xam parce que actuellement Aminata Touré fi muy recevoir waa Diomaye président fan la bu ñuy ñibbi da leen jox paas ñuy ñibbi question du Sénégalais di laaj la amul benn transparence bu Bassirou Diomaye Faye di gouverner aucune transparence caisse noire Bassirou Diomaye Faye moo waxoon ne bu ñu ñëwee danañ ko saytu teg ay kuréel yoo xam ne ñoo koy saytu muy la caisse noire la mais waxatul lu ci jëm. dafa am loo laaj léegi nii mais ci wàllu li nga xam ne nii mooy seen seen kii bu ñu ibbi mais yow ñëpp xam na ni te influence ci wàllu Pastef te Mimi Touré wax na ko nee na soxla na ay nit ñoo xam ne nii nit ñi dañoo war a dem ci réseaux sociaux yi wax ci tey ñoom dañ buñ la soxlaa tey lan nga leen mën a wax yow ndax yow wax dëgg yàlla mën ngaa jàppale Diomaye ci wàllu communication ci lu bari. nee nañ la bukki bu yabee waxambaane te doxin wala man mii kan moo sañ a ñëw ci man di ma wax waxi coalition Diomaye. non mais yow am nga influence nga te vraiment say kàddu rafet na te di nga wax dëgg peut-être boo demee foofu am nga xalaat boo leen jox wala. bu ma respecté wul sama bopp sax xanaa respecté ñi may seetaan man nan laa mën a taxawee ne ñun lii lañ jaay sénégalais yi ba pare dem di defan coalition boo xam ne ñi sénégalais yi wàccu laay dem di leen jéem a défendre di leen ragg man nekkuma ci loolu. waaw merci foofu laa bëggoon nga wax da nga ne coalition boo xam ne nii nit ñi dañ leen a wàccu
mais fan nga teg wax ji ne ñoom dañ leen a wàccu te ñoom waaw. parce que Mohamed coalition boobu boo leen jëlee individualité am na koo xam ne Assane Sylla la tudd xam nga ban parti la nekkoon Idrissa Seck parti Idrissa Seck la nekk ngay dem recruter Idrissa Seck dem recruter waa Benno Bokk Yaakaar dégg naa am na maire Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne recruter nañ leen confirmation bi mooy kiñ naan kii porte parole Aminata Touré bi moo ko wax am nañ plus de 300 maires affaire bi daf ma ay retaan may mën a ndur fay daal ne ko waaw mais ñooñu moom lan moo leen indi ci coalition bi ñu ne non dañoo bëgg a jàppale président rek affaire bi daf ma ay retaan yow mës ngaa gis homme politique buy ñëw rejoindre ab coalition te amu ci intérêt ñoo xamante dëgg rek laayante biir surtout ñi nga xam ne ci système ba lañ jóge maanaam ñi ñu fi jëlee surtout ñooñu gëmuñu projet politique ñooñu nguuru lañ gëm di leen indi ci gouvernement maanaam di leen indi ñu jàppale Diomaye lenn dong la mooy fexe ba am ci poste politique yi maanaam fexe ba am ci poste direction yi PCA yi ministères yi wala mën a bénéficier wu ci caisse noire bi parce que Macky Sall bi mu daanoo am na ñu bëri ñu ne coalition yi nekkoon formé la coalition Benno Bokk Yaakaar chaque weer dañ daan yëkkati ay millions di ko jox coalition yooyu benn coalition bu nekk composé la coalition Benno Bokk Yaakaar Macky daan jël ci caisse noire bi di leen jox ku nekk ci coalition yooyu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar kon Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee di def li ñoom Macky Sall doon def mais nee naa la politique bu bees amul bu fi ñoom Abdou Diouf doon def ak Macky Sall ak Abdoulaye Wade moom la Bassirou Diomaye Faye ñëw di continuer moo tax ñu ne nekkatul ci projet Pastef. mais ma laaj la da nga am déception voilà. ci Bassirou Diomaye Faye si il m'a vraiment déçu. yaakaar ko woon. xaarewu ma ko woon parce que man nee naa la ay jamonoy opposition man dama ko daan déglu ay émission mu nekk koo xam ne buy wax il parle avec conviction di défendre le projet de Pastef maintenant bi mu ñëwee ci pouvoir bi ñu gis ne li nga xam ne moom la wax sénégalais ak li muy doxal bokkul moo tax je suis vraiment déçu dama jàpp ne daf ñu utiliser rek pour ñëw au pouvoir mais il n'a jamais cru en ce projet musu ko gëm te du moom kese nag. ah du moom kese loo bëgg wax foofu soxna si. Ousmane Sonko nee na am na ñoo xam ne ci Pastef la ñu bokk te duñu cotiser xam nga parti Pastef rassemblement yi ngay gis yépp ñun ñooy cotiser suñu xaalis suñuy 1000 francs suñuy téeméer am na ñoo xam ne bi ñu nekkee DG wala ministre lañ bàyyee cotiser am na ñu naan sax Ousmane Sonko dañoo soxla xaalis pour mën a am ay base bu ne leen bés bu ma leen gisee ngeen laal ci kees yi dinaa leen yóbbu janoo si yóbbu leen gis. ok foofu lañ koy teg suñu baaraam ci DG yi dafa am DG boo xam ne ni dañ may wax lu bari pour ma wax Waly Diouf Bodiang dañuy gis lu bari moom bon entre guillemets dañuy gis ne ni moom dafa mel ni daal takkandeeru Ousmane Sonko ku wax ci moom dara daal moom mooy njëkk moom faalewul président de la République moom Ousmane Sonko la teg est-ce que jàpp nga ne taxawaayu bépp patriote noonu la war a mel wala moom li muy def dafa ëpp. non Waly Diouf Bodiang il est sincère dans son compagnonnage avec Ousmane Sonko soo déggee Waly Diouf Bodiang mu toog di wax da nga naan Ousmane Sonko ngay seetaan bu dul ci jëmm ci kàddu bi da nga naan Ousmane Sonko la ragalul ku ko mere bi mu doogee jël port di redresser port ñu bëri dañoo taxaw di ko mettre la pression ay Bécaye Mbaye et autres naan ko ñi ngay daax ay père de famille lañu. mu faalewu leen mais actuellement portu Dakar bokk na ci port yi gën a performant ci Afrique de l'Ouest mais dafa boole fatt ak organiser liggéey redresser le port autonome de Dakar moo tax ma ne moom ci jëf moom wane na ne mooy Ousmane Sonko. mais la République dafa am benn wax boo wax kon yéen jàpp ngeen ne yéen est-ce que jàpp nga ne loolu yor na réew c'est-à-dire tey nit ñi dañuy wax waaye yéen faalewu leen kuy wax yéen ku leen di xas faalewu leen ko yéen faalewu leen ku leen mere. est-ce que jàppoo ne réew pour mu dox foog ngeen mel ni Diomaye Faye di maslaa ak ñëpp di waxtaan ak ñëpp wala déet. mais maslaa pour lan maslaa pour wan yow ñu ne la yow ñëwal nga réformer maanaam ñëwal nga tabax réew bale ba mu set nga tabax nga ñëw di jël mbalit yi di leen jéem a faj ci biir kër gi pour lan yow dana ne ñëwal nga réformer ñëwal nga changer li fi nekk Mohamed bu fekkoon ne changer Macky Sall rek moo ñu taxoon jug kon li dee ci nit dinañ dee ci nit. li nangoo dem prison dina dem prison plus de 2000 personnes ont été emprisonnées sous Macky Sall c'était pas pour voir Bassirou Diomaye Faye au pouvoir et venir répéter les mêmes pratiques que Macky suñu waxantee dëgg rek jamono bi nga xam dañ doon sonn pour Macky Sall jóge fii mais su fekkoon daf ñu leer na Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee du def lu tane Macky Sall kon ñu bàyyiwoon fi Macky Sall mu continuer parce que di Macky di def lay def mais dañoo amoon yàqin ne bu ñu xeexee ba jox ko réew mi mais la nga xam ne diglante na ko Sénégalais yi dana ñëw nekk si muy réformer lépp changer lépp guerre jóge fi transhumance jóge fi façon bi ñuy politiquer soppeeku mais moom mu ñëw dem di politique comme pas 60 ans yi
ay wut ay chaise jël ay paa yoo xam ne ancien maire la ñu recruter leen bu ñu paree di toog di xaar nga jox leen poste ñu lay taggal say maam loolu taxul woon ñun ñu dugg ci politique. waaw mais nag mais. wala soo xoolee Mouhamed Pastef ñi ci nekk ñoo gënoon bañ politique fii soo jëlee Pastef dans les individualités am ñoo xam ne mosu ñoo politique Pastef du ñëwee la ñuy doog a politique loolu moo ëpp ci Pastef moo tax li Bassirou Diomaye Faye di doxal nii dafa salde ci ñoom. mais la républicaine nag yow da ngay tooñ yow nan nga yaakaar ne tey Bassirou Diomaye Faye ñooñu kii di leen recruter lan nga jàpp ne ni moom est-ce que xam na ci dara ne parce que da ko sant rek mu recruter donc est-ce que d'accord na ci xamoo ci dara ndax d'accord na ñooñu bokk nañ ci wala déet. xam nga Bassirou Diomaye Faye dafa yabal ndaw da ko Aminata Touré recruter ma la ko wax ngandalal ma coalition bi Aminata Touré dem di ko ngandalal su fekkoon ne li Aminata Touré di doon def neexu ko da ko naan arrêté moo ko jox feu vert ne ko recruter ma femme bi di recruter Aminata Touré nag politique bu ancien bi lay def ak bu salté bi moom la yor soo ko jiitalee politique bu ancien bi bu salté bi la yor Ousmane Sonko rek ngay gis mu naan man ñi may àndal ci politique dama leen di tànn nangu naa liggéey ak ñëpp mais ci kaw seen loxo set loolu da koy wax souvent pour wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen nekkoon ci régime bële seen loxo takk bu leen ñëw soxlawu ma leen loolu nag neexul ñu bëri borom loxoy takk yooyu nag ñoo daw ci coalition Diomaye laaxatu ko. waaw ma laajaat la beneen question balaa ñuy jeexal tey nan nga yoree sa ministre am benn ministre boo xam ne nii peut-être tey président bi la gën a jege que yow fi mu doon jege woo ko tey moom boo ko bëggoon a dàq mënoo koo dàq et nan nga mën a liggéey ak ministre boobu comprendre nañu mooy ki nga xam ne nii mooy ministre tey premier ministre ak ministre ni ñu koy wooyee Abdourahmane Diouf ñu bari xam nañ ne neexoowuñu. mais gis nañ ko kay assemblée nationale sax gis nañ ne moom Abdourahmane Diouf ku ko xool sax xam ne il n'était pas à l'aise ñemewul dem jël la parole à l'assemblée sañu ko ñemewul sax dem jël kàddu. mais dañoo gis ci télévision nga baal dañoo gis ci télévision bi président bi ministre bi doon wax muy Ousmane Sonko wax ne ni amul lii amul laa mais na ngeen xam ne du question sax menace wala dara et am kàddu yu mu teg mais ñi gis ne directement moom dafa muñ dafa reetaan mel ni moom est-ce que dafa jàpp ne moom la ñuy waxal wala. xam nga li ma jaaxal mooy Abdourahmane Diouf Ousmane Sonko mosul tudd turam Aminata Touré Ousmane Sonko mosul tudd turam maanaam qui se sent morveux se mouche qui se sent morveux se mouche. ci député yi ñu gis ne lan mooy sa xalaat ci am na kenn ku ma ko laaj ci ñi nga xam ne nii ku mel ni Amadou Ba mosuñ koo gis mu toog ñëw te muy député ñu koy fay mu nekk député wala toogal askan wi tey député yi nga xam ne dañ leen a fal ba pare te duñ mos ñëw toog ci assemblée nationale lan mooy sa kàddu pour mën koo wax pour nit ñi lay dégg. man foofu ñi may blâmer mooy assemblée nationale bi suñuy propre député laay njëkk a blâmer buñ la nit ñi falee ne la demal nga réformer ñu assemblée parce que damaa wax ci Bassirou Diomaye Faye mais su ma paree ci Bassirou Diomaye Faye damay ñëw ci député yi ma bëri ci ay xarit loolu nag il faut ñu xam liñ leen di doyee gis nga man jàpp naa ne waroon nañu bind ay loi yoo xam ne pour wax ne député buy daw session koo xam ne bu ñuy def session bi yooyu noonu ak liggéeyu député nekkoo fa ñu koy dagg ci sa salaire parce que nit ki waruñu laa fay loo liggéeyut waroo mën a toog sa kër bu ñuy def ay plénière ak yooyu doo ñëw bu ñuy def liggéey ci suuf parce que député yi li ñuy liggéey ci li nit ñi gisul moo ëpp plénière yi am na ñoo xam ne duñu ñëw ci travaux yi koo xam ne doo ñëw travaux doo ñëw plénière mais kooku waruñu laa fay salaire moo tax jàpp naa ne loolu ay loi yu ñu war a xaatim la bind ko parce que fii Sénégal ku nekk da nga war a mériter sa salaire mun loo am passeport diplomatique sa jabar am passeport diplomatique nga am salaire boo xam ne war na mat 1,5 million yor carburant yor oto ba pare yow doo ñëw liggéey doo ñëw ci travaux doo ñëw ci plénière au nom de quoi loolu nag jàpp naa ne man ñi koy def dañu yàpp sénégalais yi mais ñi nga xam ne dañu toog di ko seetaan tamit ay complice lañu muy suñu député yi nous sommes 130 députés nañu bind loi yi yoo xam ne day tënk député ci muy obligé di ñëw di liggéey parce que liggéey lañ leen fa tege ku ko deful ñu bañ la fay sa salaire. tey ñi lay laaj balaa lenn tey patriote yi nan lañ war a taxawee tey ci jamono ji ak situation bi yëpp am yow bu doon digal patriote yi lay déglu lan nga leen wax. ànd ak dal ànd ak yar te fu ñu nekk di reetaan parce que dama jàpp ne situation bi ni muy doxee nii Ousmane Sonko la gën a favorable li lëndëmoon yëpp leer na gis nañ ne ñun parce que man am na période boo xam ne man dama mere woon Ousmane Sonko moo tax lu bëri daaw ma woon live parce que dama gis ne ni mbir yi di doxee ak li ñu diglante woon ak sénégalais yi nekkuñu ci réduction des comptes bi dematul lu bëri duñu diglante woon ak sénégalais yi nekkuñu ci ma ne waaw Ousmane Sonko moom lii comme waxu ci moom kon il est consentant qui ne dit mot consent mu boole ko Diomaye mettre dans le même pot
mais actuellement dafa génn clairement ne man fii la sama yëf yam man nguur du ma soppi jëf ko nag ñëpp di gis kàddoom musul varié ma xam ne kon suñu waa ji li mu nekkoon mu ngi ci le problème mooy président doole ji mu yor dafa bëri maanaam premier ministre mën na bëgg soppi mais président bu bëggul tamit premier ministre mënu ci dara loolu premier ministre wax nañu ko ba mu leer nañ man fii la sama pouvoir yam donc ñun au contraire ñun patriotes yi actuellement dafa mel dañu yénnee ko àddina même Ousmane Sonko soo ko xoolee dafa mel dañu ko yénni àddina parce que lu bëri loo xam ne leerul woon leer na ci bopp ñëpp léegi man gis naa ñu bëri ñoo xam ne avant coow li dañoo bàyyi woon Ousmane Sonko ay cadre yoo xam ne dañu ko bàyyi woon maandu ci ay mbiram su ma waxee ñu ne sa waaye ñi waxantewuñu woon ak ñun li mais bi Ousmane Sonko génnee dafa leeral ci seen bopp ne li ngeen di gis nii du man du ma liggéeyee nii xaw ma lii defuma lii te Bassirou Diomaye Faye mu leer nañ donc il y a une dichotomie il y a une grande différence entre li Ousmane Sonko def ak li Bassirou Diomaye Faye di def au contraire ñun Ousmane Sonko nous sommes très fiers de lui ñun patriotes yi parce que gis nañ ne nguuru Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne Ousmane Sonko mooy premier ministre te mbirum marché public yu bëri moom moo ko géré ca primature mais surfacturation amul wax na ko nee nañ bu ngeen xamoon ñaata milliards la ñu économiser ci mbirum facturation yi du ngeen xam sax nu mu toll comme ñun mu ngi ñuy liggéeyal parti bi booloo nañ bokk ndey bokk baay nekk benn gëm li ñu gëm muy projet Pastef bi war a soppi Sénégal li may ñaan patriote yi nag mooy bu kenn saraxe sa bopp. loolu mooy lan maanaam man mi nga xam ne nekkuma Sénégal sax damay wax sama xalaat te duma manqué de respect kenn képp koo xam ne yaa ngi wax yaa ngi Sénégal nga bañ a nekk Sénégal waxal loo xam ne sa dëgg la te doo manqué de respect kenn nit mën nga wax sa xalaat ba pare te doo manqué de respect kenn nit soo waxee saaga wala nga manqué de respect c'est parce que yow dans ton discours yow dese ngaa mën wax nit ki mën nga wax sa soxla ki ko war a dégg ko mu metti ko te doo ko saaga te doo am fu mu la jaaree kon patriote yi nekk Sénégal laay waxal li ngeen war a wax leen ko ci yar ci respect ak ci dal xam ne actuellement yéen la ñuy wër bu ngeen gisee Bassirou bi nga xam ne moom lañu jël daal koy yóbbu instruction ki nekk Saint-Louis xale boo xam ne dafa xeexal Ousmane Bassirou Diomaye Faye pour mu falu ñu yóbbu ko instruction nga xam ne xol bu metti la gars yi di fay nga xam ne seen xol neexul lii xew neexu leen. waaw foofu bëggoon naa la ko laaj xotti li nga xam ne nii moom mooy photo Bassirou Diomaye Faye te Ousmane Sonko ñu koy saaga suba ak ngoon mais ministre lu ci bari wax ju ñaaw gis nañ ci ki ñu wooyee Amsa xawma Asma ku jigéen koo xam ne nii wax yu bon lay bind ci Facebook bi ñi gis na ni dara